naïveté dafa dal monde islamique bi musulman yi ñuy fonctionner particulièrement ñi waral ñi ne ci xeex bi te njàppandal gi ci waral amu ci muy Hezbollah mooy waa kii parce que Ismaïla Haniyeh biñ ko faatee foofu bopp bu rëy lañ dagg kon xam Israël yi boom ko normalement réponse boobu daa waroon a am ci biir Israël tey par exemple Netanyahu wala chef d'armée ñi jiite armée wa ñoom ci seen biir ci ñuñ xam ñoo xam ne ñi adduna bi ñun xam la ñu ne rey nañ Ismaïla Haniyeh ñu toog quelque ñu ne rey nañ nangam te rey gi moo xam ci Hezbollah koy def moo xam nuñ ko mën a defee moo xam ci ban méthode lañ ko defee parce que dañ leen di jaral mais ñoom ni ñu éliminer suñu tet yi ñun éliminer wuñ ko teti waa Israël yi loolu lu ma seet te loolu maanaam li ma ko mën a misaale mooy ñàkk a ñaaw njortu de trop ci sab noonu te Israël démb bombardement yi mu def ci Hezbollah mi ngi cherché Hassan Nasrallah te nii méthode bii mu jël nii bu ko continuer gis nga Israël li ma wax dama koy baamtu am na yenn impact physique yoo xam ne bis buñ daloon ci kaw man maa leen ko wax fii suba ñu ne dakkal leen xeex bi te boobu ba léegi ni ma leen di wax donte nag Hezbollah mi ngi def ay attaques yu fort certes mi ngi fayu mi ngi riposte mais am na boo xam ne ba léegi daa amagut moo tax ba léegi ni États-Unis ak ñoom France continuer la ñuy def di apporter seen soutien Israël ñu ngi continuer di ko apporter seen soutien Israël par exemple tey mi ngi mel ni Russie ak Ukraine tey Russie bu ko neexoon xeex bi day dakk Russie tey bu ko neexoon nii xeex bi day dakk parce que dominer leen domination boo xamante ne si ne bu extraordinaire amatuñ sax ñoo ñu xeexal ba fii ne nii ay robot lañ bëgg a organiser pour ñu dem ci champ de bataille bi. parce que Netanyahu ñàkk na jom egg na ci ñàkk jom gis nga dama leen koy baam alxuraan li muy tere rambaaj ngistal jukko yooyu ñoom juif yi nii ci ñoom ñoo ko togg quoi ci ñoom la affaire yu jóge ci ñoom la affaire yooyu jóge gis nga tey boo xoolee Nations Unies ni nga gisee biir ba saal bi ni nit ñi di jógee nii di jóge mooy li ma leen wax Israël loolu dañ ko koy nangul parce que sab noonu pour nga éliminer ko il faut nga am loo xam ne da nga naan lii daf ko réussir Israël dafa réussir naturaliser état yi xam nga lii nii lu ne fàng la kenn du ko jël parce que laay fante rek maanaam dañu def direct nii nit ñi jóg di génn di quitter salle bi nga war na ñëw population yi li Israël di def ànduñu ci mais fexe na ba naturaliser média yi nee naa leen téeméer boo jël li may wax dama koy préciser téeméer boo jël dama ciy xayma maanaam 40% la ci média yi contre 40% la ci média yi contre Israël di jéem a wane waxuma dañ ko wane di moom la ñuy jéem di wane te wanewuñ lépp yeneen 60% yi lu triple la kenn waneeku ko kenn waxagu ci kenn gisugu ko kon niwul ca champ de bataille bu mënoo koo xam waaw moo tax éliminer yi ñuy éliminer journalistes yi duñ yem ci éliminer leen dañuy éliminer seeni appareil moo tax danga gis benn journaliste bu ci bëgg a sauver sa bopp sax vidéo boo am bu la yàlla dimbaloon nga am connexion bi sax dañ koy envoyé direct sinon boo ko doon dajale ci say machine bis bu bombardement di am mooy loolu te ñoom duñ dute maanaam buñ ñaawee njort ci yow ne ñaaw njort rek ab kopp sax kopp bu def ndox sax buñ ñaaw njort ndax dañoo xone ñaaw njort ci ne dafa am posen sax ñi mën nañoo doo jël missile bi gën a ngande dóor ko ci kopp ndox bi ñoom Israël yi actuellement dañoo xone foofu lañ toll te ñun nag réponse boobu bu ñu ko amul ñoom lii ñuy def ci la ñuy continuer di ci nekk gis nga xel ma dul xaddi man Iran dem naa ba xam ne moom li ko tee dugg ci xeex bi parce que mënu cee dugg mais comme que mënu cee dugg am na ñoo xam ne moom ñu ngi ci xeex bi ba pare ku mel ne Hezbollah ñooñu ñu ngi leen di apporter soutien waaye ñoom maanaam ñi ngi commencé ci xeex mais gis nga ni Israël di def rek nañ ko def man damaa gis ville au cœur am ci Tel Aviv ña ngay dox ñu ngi dem ci marché jël ay jigéen jox leen ay fetal ñu sol seen yu gàtt di ko doxal toowaale ñii di jënd seeni pistolet ci boutique yi di jaay seeni mburu di doxal nekk ci biir quoi donte réew ma maanaam doxul économiquement ci wàllum transport aérien dem ak dikk bi xaw na wàññiku lu bari économie gu israélien bi mais loolu Amérique ngi ci suuf di leen booster xaalis bu bari loo xam ne
mënalu ko benn état Israël dong la ko nangul moo tax ñu toll fii mais bu États-Unis teewoon loxoom sax guerre bi dana jeex mais États-Unis comme que teewul loxoom te moom mi ngi attaqué di am accès ci say villes di attaqué di bombarder ay yow fexeel na tout kamikaze noo ko defee baax na fii ne nii moom man loolu laay xaar ci ñoom moo xam Hezbollah séntu ma ko nag ci ay Iran quoi parce que Iran du gaaw a dugg ci xeex bi noonu mën na nag nekk ci gannaaw Hezbollah mais moom physiquement nii mu ñëw dugg ci nii du gaaw mais ku mel ne Hezbollah ku mel ne waa Palestine il faut ñu wut yeneen stratégie am accès li ñuy tuddee vraie attaque terroriste bu ñu ko mënee ñu def ko biir capitale waaw parce que yooyu li fekk àgguñ fa xeex bi day mel ni demagul fenn parce que ba léegi nii dañoo ñàkk jom ba léegi nii ñoom dañoo continuer ci ñàkk jom ànd kook France ak ñoom États-Unis ak Royaume-Uni moo tax fii ne nii maanaam man information yi nga xam ne dama koy gëstu ci kii yi bu ngeen amee ab seetlu parce que ca ndoorte ga doon naa ko wax sax naan maanaam di joxe information daanaka ni nga commencé doo ko terminer ci guerre Ukraine beeg Russie doon naa ko wax ci gis nga léegi information yi léegi sax da ngay gis ne raar ñi ko daan joxe di ko def ko parce que da ngay dem bu mujj da ngaa war di combler xool une semaine nga globaliser li xew nga joxe ko mu jeex parce que des fois li ngay xëy di ko joxe comme Mouhalim ni muy def nga daan ne tey Hezbollah def na ni attaque am na rey na 300 nit loolu day gën a wowal sa xol bi te gis nga fa taliban yi waa Afghanistan nañu def ak américains yi actuellement nii fi la Hezbollah ak waa Palestine waa Gaza toll sarñe wàcc ci terrain bi sarñe ci seen kaw lu ngeen am jël fii nii foofu la gaa yi toll ak Israël buñ ko xamee fa lañ toll buñ ko xamut fa lañ toll mais Israël mënoo bombarder te bombarder yu ci ëpp doo laal ville bi parce que bu ngeen seetaanee vidéo même yi ñu dugal ci groupe yi nii bu ngeen amee ab seetlu ci kaw nii da ngay gis ne d'homme d'affaires yi mi ngi tas bu dee téeméeri missile la keroog dugg naa fi avant lu xawoon yàgg ma koy expliquer ma leen Iran boo gisee amul lu ko jege te mënul toll biir Iran dóor xam nga des fois ñu la missile yi sax loolu mën naa nekk mais imagine d'homme d'affaires yoo xamante ne si ne base militaire américain yi mi ngi wër Moyen-Orient bi soo Iran dóoree mën na ko bañ a intercepter mais day wàññi degré bi par exemple base militaire boo romb d'homme d'affaires ya fa nekk dana jël ci missile ba 10% jël fee 10% jël 10% balaa egg si biir Israël la muy dese du bari foofu yeneen d'homme d'affaires dañuy ñëw wàññi taux bi doole ji du bari mën naa dal nag biir Israël mais doole ji moo du bari te li ma leen wax ni scientifiquement loolu moo am looloo tax Israël ba léegi nii day douter pour dóor ko tax xam na ne Iran day douter pour dóor yooyu te loolu boo koy dóor na ñaare da ngay bett boo xoolee Israël bi muy rey Ismaïl Haniyeh daa bett Iran mën naa ko tudde doon parce que mesure bi affaire bi fi mu dal la ko fa indi jugewul Israël dëkk bu jege Iran fa la jóge te ci mbokkam yi seen mbokki Moyen-Orient yooyu la te ni ko Israël amee Iran amewu ko noonu te gis nga Amérique boo xoolee 2011 la xaw ma mooy Ousmane Ben Laden ba mu daaneelee immeuble ba Amérique dafa fayu am na benn damay fàtt sama xel bi dafay fàttu benn njiitu armée Iran bi mooy bi ko fi américains yi faate ci jamono yi ñoom booba Trump moo fi jiite loolu wurta woon a jàll da ngay dagg maanaam capitaine la reyal fexeel la wut capitaine américain nga rey ko mu jeex fi ne nii Ismaïl Haniyeh bañ ko reyee mu nekkoon seen njiit da nga xool bopp bu ñu xam ci israéliens yi noo ko mën a reyee nga rey ko mu jeex fii ni nii gatsa mooy looloo gatsa rokk mi rokk da ngay dem ba mujj yow da ngay wàcc ci terrain bi parce que fii nii fa la Hezbollah bu gis nga Hezbollah bu deful loolu actuellement nii may wax ak yéen ay nit yu bari ña ngi commencé def la daloon Gaza ñu bari ñu ngi jógee ci sud kiiwu Hezbollah bi di daw di wuti làqu di dugg biir Syrie di daw commencé làqu parce que xam nañ ne Israël léegi équipement yi mu yoroon te amoon ko sax Gaza am na ci yu bëri orienté na ko yóbbu ko ci côté Hezbollah bi pour continuer na mu massacrer Gaza ma ngi koy préparer pour massacrer ko zone bi nga xam ne fa la Hezbollah nekk détecté na ko ba pare actuellement nii commencé na léegi nag loolu nag boo ko may dalal ci kawam loo am jël waaw. Afghanistan bi ñu sonnee taliban yi bi ñu sonnee la tax ñu fay avant ñu fay génnee américains yi dañoo teg seeni stratégie mais dañoo wàcc ci terrain bi te pourtant ñoom missile yenn yi gars yi am yi amuñu ko dañoo xëy rek ñoom it teg seeni dil wàcc ci génnee leen dëkk ba ñu génn ñu épaté ko ñu ngi nii léegi ñooy gouverner
c'est ça loolu kese la te fii ne nii fa lañ toll. boo xoolee depuis 1982 mën naa ne sax après deuxième guerre mondiale 44 45 Amérique fa la commencé woon a ñëw implanté wu fa léegi bëgg a accaparer zone bii ba boo xoolee moo indoon diggante chiite ak sunnite ñoom ñëpp ñoo koy booster di ko gonfler zone bii nii nga xamante ne si ne fa la Bahreïn nekk ak Kuwait ak Qatar fa lañ nekk fii ne boo xoolee nii Abu Dhabi fii ak Kuwait ñoom Bahreïn Arabie Saoudite ñoom ñoo ànd ak Oman Qatar xaw na isolé tuuti côté Iran la gën a féete am na ci zone boo xamante ne si ne fu ndaw la ci diggante Oman la doon ak Iran nga xam ne foofu zone la boo xamante ne si ne li ñuy exporté ci gaz naturel dañuy exporté foofu ci pétrole foofu la mën di génnee ci Moyen-Orient bi pour mën koo exporté génnee ko ci région boobu noonu Moyen-Orient bi mën koo jaay problème boobu lañ am mais Amérique ay base militaire am la jël dugal ci biir di booster loolu tax du mu fexe ba mbokk yi war a mbokkook waa Iran duñu mbokkook moom réussite bi nga xamante ne si ne moo am barki démb ci 2023 bi te siin dox ko entre Arabie Saoudite ak Iran fii ni nii Amérique mu ngi def le tout pour yàqaat boobu la diggante parce que relation baa ngi commencé di amaat di rafet ndànk-ndànk parce que troupe yamani ba boo xoolee ñoom bi ñu commencé sonal Arabie Saoudite dañuy jël ñoom ci seen aide finance di leen jox parce que bu ñu leen sonalut bëgguñu seen réew nekk ci insécurité kon dafa am loo xamante ne si ne tey li nga xamante ne seen moo am mooy waa Moyen-Orient toog nañ di xoole mais nañ xam ne ñàkk jàmm gi nga xam ne moo dal Liban laay wax léegi parce que Liban léegi moom dugg na ba pare ak Palestine dana rogalaat ñoom ñëpp duñ ci mucc ñoom ñëpp kenn du ci mucc parce que Amérique teg na feuille de route moom ak Israël ba pare te Israël bu amee lim bëgg buñ def-defloo zone yooyu yëpp lay accaparer moom ko parce que Jérusalem est loi ba nga xam ne voté woon nañ ko ca Nations Unies Israël da koo tegee nee di def lu ko saf te kenn ñi mu ko wax dara Israël depuis bi guerre bi commencé ba léegi 7 octobre ba léegi ne mi ngi xët loi yi nga xamante ni si ne international dañ ko disqualifié tege ko ne lu xeex yi metti yii xeex bu ci dugg Israël la nga koy def te dara fekk ko ci moo tax daanaka fi ne nii daal mi ngi noonu waaw te gis nga problème bi li ko indi lépp keroog duggoon naa ko fii ma ko doon leeral gis nga waa Gaza fi ñu féete mooy ruq su ndaw soosu moom la Israël bëgg a accaparer am na réserve gaz naturel bu fa nekk boo xamante ni si ne kenn mënu laa waxal nu mu toll ci xaalis Israël bëtam la ci teg bokk na ci li waral xeex bi loolu ci la bokk fii ne nii da cee bëgg profité waale jële leen fi te complice la ci moom ak Égypte lu leer nag laa leen di wax bis bu fa waa Gaza moo tax population Gaza yi nanguwuñ faa jóge waa Gaza nanguwuñ faa jóge parce que buñ fa jógee foofu la ñuy accaparer ba léegi nii may wax yéen Israël mi ngi ci côté Gaza da doon occuper ay territoire ba léegi nii am na territoire yu mu commencé di ko occuper parce que day jël population bi yosam daal di leen di jëlee fañ nekk jël ay militaire am teg leen fa lu mu gagné ci espace da koy jël waaw lañ ko daggaloon ca norme mu waroon caa yem dépassé na ko bu yàgg def fa ay gréem baare ko te dara du ko ci fekk waaw moo tax ñun bu ñu fi bëggee nekk di wax nii di dañu sonn rek man moom benn wax laa am fii bu may moom laay tëjee mooy Hezbollah muy waa Liban sax laay wax du ma ci waxati benn groupe waa Liban wala waa Palestine buñ bëggee liy dakk dañuy yamale fii nii moom dañuy jébbalu moom wàcc jébbal seen bopp na ko taliban yi defoon ak Afghanistan du jébbal sa bopp nag du ñëw da ngay taxaw rek ñu massacrer mu jeex déedéet da ngay teg say stratégie mais da nga naan lii moom tëgg ndënd ak simmiñ lay doon waaw neex fii ne nii ndax Israël moom mi ngi progressé mi ngi bombardé mi ngi yàq loo xamante ni si ne lim la yàqaloo ko noonu tam moo la ëpp matériel parce que dafa am matériel ami ay njàppandal mais boo ko dominé woon ci xeex bi Amérique baat du ko ci teg moo naan ko moom sax Amérique du na ko reculer moom mooy reculer boppam waaw mais gars yi dañuy taxaw wax li ñuy wax moom tamit mu taxaw fee def lu ko saf gis nga ko Nations Unies gars yëpp dem nañ mais teewul génn na naan dañ may sosal dañ may defal nii def ay menaces am dem te li mu wax dana ko jéem a def moom Benjamin Netanyahu. waaw Xidmatul Xaadim xam nga boo déggee ñu ne la Hezbollah am na moo ëpp doole maam dañ ne la ci àdduna bi dafa am groupe yoo xam ne ay groupe la yu fondé wu di armé wu mais duñ ay état yu ñu reconnaître tey Liban réew mu ñu reconnaître la mais ci biir Liban dafa am ab groupe
groupe bu beddu ne armé wu ne ñoom dañuy riposter ni état wu Liban di taxawoo digganteem ak Israël loolu baaxul daal di bokkatu ne daal di ber seen groupe bu bopp ñu ne Iran moo nekk ci seen gannaaw noonu la demee tamit même Palestine looloo fa am état bi ak groupe bi nga xamante ne si ne daa nekk way fépp ne suñu lii suñu suuf la parce que yooyu ay groupe lañ yoo xam ne ñoom la leen seen maam yi bàyyiloon gannaaw ba nga xamante ne si ne depuis ca année yu yàgg ya ara kii nu ñu koy waxateeti Royaume-Uni ak États-Unis taxaw nañ temm ci jëmmal Israël ba ñu wote ko ba nangu reconnaître état Israël ba léegi ne Israël day gën a yaatal suufam ñoom nag loolu la ñuy xeex léegi nag groupe yooyu boo xoolee ci adduna bi parce que adduna bi dafa bëri dëkk yu nekk am na ay groupe yoo xam ne dañoo beru ne comme fii li ñuy wax ay outil wala rébellion nangam Yemen ngay tudd ci liñ gën a xam ci Moyen-Orient bi wala nga ne Hezbollah waaw ñooñu groupe yooyu lañ lay wax par exemple ñu ne la ñooñu ay groupe lañ yoo xam ne dañoo am doole ci wàllum armement waaye nekkul ne dañ leen reconnaître bu ñu leen reconnaître woon sax ñu ne waaw waaye dañ leen reconnaître woon loolu tax ñu di leen wax ay groupe léegi nag Israël moom état la buñ ne dañ ko reconnaître léegi nag yeneen moroomi état am nekk ci gannaaw looloo tax moom moo ëpp doole Hezbollah waaye Hezbollah fii nii li mu war a def rek mooy le groupe bu Afghanistan ba defoon waaw taliban yi lañ defoon seen diggante ak Amérique loolu donc de xeex ba ne bañ dañoo ñëw jébbalu ci seen kaw sarñe leen ba génnee leen fa accaparé réew Israël gii nag moom bu gaa yi tiwut loxoom bu gaa yi difut noonu parce que loolu moom groupe Hezbollah yi capable na def loolu li waa taliban yi man Hezbollah man na ko loolu moom ça c'est sûr lu ma leer na moom Israël man na ko waaw man na ko boo ci àndeek waa Palestine mën nañ ko waaye fi ne nii mooy loolu foofu la problème bi nekk ndax danañ ko defam duñ ko def. lii nag nekk na mbir moo xamante ne si ne metti na ñu bari ci monde islamique bi su ma ko waxee nag waxuma état yi de waxuma état islamique yeeg royaume yi waxuma ñooñu de population yi laay wax ñi nga xam ne ay jullit lañ te nekk ci àdduna bi fépp naqari na leen waaye mënuñu ci dara Israël nag loolu dama koy baamtuwaat ndax sax sama vocal bu ne danaa ko wax mooy daa dugg ci bus yi doonub client comme client yi waaye fexe na ba wàccee chauffeur bi di dawal bus bi actuellement noonu lay diriger àdduna bi moo jonguru Allemagne toog fa donte Hitler jële woon na leen fa état allemand bay daw la fay dox ñoo koy doxal ñoom juif yi boo demee Royaume-Uni moo fa am boo ñëwee Amérique moo fa am état yu bari ba ci dictateur yi nga xam ne dañuy not fii ci Afrique ku bëgg a implanter sa régime dictateur israélien yi ngay woo ñooy espionné ñëpp ci àdduna bi waaw ñëpp ci àdduna bi ñoo koy yàlla nag am na yoo xam ne du ko seetaan waaye nag nanu xam ne daal lii humiliation la boo xamante ne si ne yemut ci Hezbollah kese yemut ci Hamas dong àdduna bi ñëpp war nañ cee jàngatee ni lii nii xew nii Israël kanam la ko jëmale te doole dong lay xeexal te saa buñ toogee ci cour pénal international wala Nations Unies suñ fa toogee waxi Ukraine ak Russie la ñuy wax ak la Ukraine la Russie def Ukraine waaye li Israël def waa Hezbollah li Israël def waa Palestine doo ko dégg ñu tudd ko yooyu nag ay njëngate la yoo xamante ne si ne ku ko gëmu sa bët ne ci bàll puy de information yu ndaw yooyu da ngay nax sa bopp ci déception doo ngay dëkk man moo tax daanaka fii nii moom da ngay liir daanaka di bàyyi muy jàll waaye wax dëgg yàlla lii lu naqari ci xol la metti na lool man de metti na ma ba ci kanamu yàlla waaw metti na ma ba ci kanamu yàlla bon ba ma ko xëyee suba gis nag doon naa ci maa Xidmatul Xaadim biñ cee wax moom mu ne gëm na ne rey nañ ko ba keroog muy gis leneen te yaakaar naa waxam jooju moo confirmé wu nii man nag sama waxi tey mooy sama waxi démb ba dégg bu ne cëpp nee naa ñi ma ciy dégg ñuy wax ñëpp ay naafeq lañ waaw man moom wax dëgg yàlla ñenn rek laa ciy séentu Iran rek laa ci bàyyi xel moom rek sël ci àdduna bi waaw moom rek ñeneen ñi bëgg a dimbalikoo yëpp dimbalikoo wuñ te tamit boo xoolee kuréel yi jàmmaarloog Israël dañoo def erreur parce que seen appareil yi ñu yore di ci communiquer fa ñu koy jëlee fa ñu koy fabriquer foofu la leen Israël di espionné te Corée du Nord a ngi fi yow kay da ngaa amul te nga xam ne àdduna bi ñëpp dañoo ànd ak moom état yëpp dañoo ànd ak moom wax dëgg yàlla bu may jëli ji ci wàllum technologie bu ma ko mënta amee Russie mënuma ko amee Corée du Nord ma bañ koo am moomu ko gënal bis bu demee ba toll leen foofu nag jëratut ñuy jàkkaarloog Israël coow li lu mu bari tey Hezbollah frappe na def na nii attaqué na def na nii
ci lii doomu lay mujj waaw Benjamin Netanyahu mi ngi yorob volam di tukki fu ko neexee gàddu ay këyitam te loolu Ismaïla Haniyeh ñemewu ko woon boo ko defee ñu attaqué ko kenn mosu koo ñeme naturalisé nañ ba benn hélico bu daanu ci njiitul Iran ñu ne daa am fu mu demoon bay wàññi ko ñu ne daa amoon buraas ci jaww jig yëpp xeetu espionnage yooyu nag li fekk nag mënuñoo wàcc ci gem bi jaamaarloog Israël politicienne fii rek lay mujj de man de wax dëgg fa yàlla man li ma xamoon moom wax naa ko wax dëgg yàlla am naa ci nag lu ma metti lool ci faat geñ faat Ismaïl Hassan Nasrallah waaw Qasim Souleymane jaaroon na fi juróon coow ak américain yi mos àll ni seen ndaw yu bari jàll na fi wax Qasim Ismaïla Haniyeh àll ne seen ndaw tey bu ñu gisee Hassan Nasrallah it boo muy tuut bu àll ne seen ndaw it daanaka di ci toppati sax dootu ko jarati nit ñi dañ ci daal di taayal te lay metti ci cam population boobu lay metti léegi nag ka ci enrichir jariñu ci mooy Israël loolu moom mooy li logique. waaw maa ngi lay siyaare sëñ Mohamed di rafetlu information yi am na solo trop waaw jàngat bi ma si am de man mooy actuellement bu ma analyser information yi nga joxe yëpp rek li ma ci gis rek mooy li daan am rek moo am mooy daañu rey ci leader yi ñenn ci occidentaux yi ñu bari ñu koy feetu parce que tey ñu ci bari ñu ngi koy feetu ci rey gi nga xam ne rey nañ ko Hassan Nasrallah waaye ci ñu koy feetu it ñu ci bari ñu ngi koy naqaru ci yenn ci musulman yi nga xam ne mënuñu ci dara mënuñoo gàddu arme dem waaye li ma waxoon ci suba laay waxaat rek lii moom li koy saafara lenn kese la mooy 7 octobre ña defoon première attaque ba dañoo dox seen tànk teg seen stratégie daw song te song mooma daa baaxoon léegi nag taliban yi la ma waxoon ak Afghanistan ba ñu sonnee ci américain yi dañoo mujj dox ak seen tànk sarñe ci seen kaw teg seen stratégie génne leen dëkk ba ñu jóge fa ñu occupé dëkk ba léegi nag bu fekkee ne Hezbollah bu fekkee ne kii nu ñu koy waxatee beneen groupe bi ñoom mënuñu loolu kon bay boo ñu jéem a arrêté guerre bi sinon day metti waaw man loolaa ci gis quoi parce que fi ne nii moom maanaam Israël moom nii mu continuer nii du ko bàyyi parce que